bër maa ngay daagu ciw yoonam te gisagul lu koy daan covid-19 wala coronavirus ak lum ci mën di doon mbas la mu lëmbee àdduna bi La Tribune yéeni kaay xëy rek daal di koy yittewu ak it nag ci xatam wu njëkk ñu mën caa seen ay nataal yu raglu lool ndax it nag loolee doon na loo xamante ni mooy suuxat jile wopp ci réewum Sénégal askan wi seen i doxalin soppewuñu ko benn yoon digg ba cekki moom dañoo mel ni ñu mam ak xaabaabal di def lu leen neex fépp foo xamante ni ña ngi fa doon daje tey la wàllu gën a ay ak it nag ay doxalin yoo xamante ni yéeme na lool ci wàllu dugalante bekk génn bi moytuwuñu dara loo xamante ni dana tax ñu daal di mucc ci jiijule wopp journal bi ne wàllu ko dajaloo ci ndakaaru kay rawatina ci wàllu dem bekk dikk bi tey la gën a jéggi dayoo ndax dafa lalu ci ñàkk xam am déetu ak it lum ci man di doon tere yekk digle yi kilifa yi tegoon lépp la ñu daal di xëttu covid-19 bi am sax ñoo xamante ni leen la ñu def seen bopp mooy daanaka loole moom ay waxi naxa sa xandang la ba tey kon gëmuñu ne woppi coronavirus ji mi ngi lëmbee réewum Sénégal man fee def ak ngànte gu jéggi dayo lool daañu fekk gouverneur bu ndakaaru ci yoonam ay liifa ki matraque la daal di génne ci waxandeem fa seeni ko jëflanteek ñi nga xamante ni seen bopp dégg da cee saxul yéenikaay gi mel ni ku naan da nga may seetal li rek fukki doomu aadama ak juróomi yoo xamante ni ñoo yaraat joojule wopp mooy lim ba ñu feeñal naki démb loolee doy rek ngir ñi xam ci gan anam la ñu war a taxawee Le Soleil yéenikaay ne xeex bi nag nguuru ko Sénégal yoxu ci benn yoon ak loxom ndimbal bi mu tàllaloon dal nañ ko cey wuy si journal bi ne ña ngay def lu ñu man kay ngir faagaagal covid-19 bi donte ne sax bunta feeñu gu ci ak nag ñeenti téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñett yu wuy si nguuru ko Sénégal alal jo dem na ci ñaar fukki milliards ak juróom-ñeent yu tombal juróom benn yu ñu dajale gum ci wàllu ko ndimbal bàyyi ko ci askanu Sénégal moo xam ci ñi gën a néew doole ba ñuy am kàtt nag man-man te nag am xolu ndimbalante mu doon lu ñu mën a jàng ci ñeenteelu xatu yéenikaay gi di Le Soleil ca kaw la ko daal di rëdd xam le ne ndimbal mu nga tàmbale ci fukki junni romb fukki million ak juróom ba ci lu gën a kawe ku ci nekk ak fa nga ko jaarale mu doon mbir moo xamante ni lu leer lay doon ndax it nag yéenikaay gi dal ne dégtale ay tur ki sant ay mbootaay ki kuréel ku ci nekk la nga joxe ak fa nga ko jaarale mën ngaa gis sa bopp ci journal bi di Le Soleil nekkinu ko askan wi wàllu ko koom gu mu faagaagal La Tribune yéenikaay ne moyul tamit wàllu ko diine ji ak njeexantalu ko karem gi doon ñeen fukki fanu toroxlu ci borom bi jaare ko ci ay jaamu yàlla ki ñaan feetu karem ba jeex na ñi màggalee ko ren ci anam gu wuute gëmu doon amee ndax it nag ay paanu nga lax la coronavirus bi dal di këpp ba ñëpp takk seen biir moo xam way gëm yi ci jàngu bi ak mbokki julit yi ko doon séddoo ko ñoom ngir mbokko xaritoo gi sax aw yoonam koy baywu ci dara nagamal na wàllu ko koom gi jana xeloo nekki nu ko askan wi moom coronavirus ay njeexitalam di gën di doy waar ak it nag ay njaatige yoo xamante ni seen bopp lañ ci def du lenn lu dul tàqali kooku ñi nga xamante ni ñoom ñoo di seeni liggéeykat ba seetaat weneenu yoon loole nag nañu ko tay ndaxit nag du ca dal gouvernement bu Sénégal moo ko noppeegut a seetaan taxit nag ñi yëngatu ci seen cëggal guy ma ngi leen di ërtal ak xam le ni loolee nekkul dogal bu baax te fan ko sexe woon nañ ko fa yàbbee seet ay matuwaay ki pexe yuñ fa mën a wuutal am nañu ay wuutale ki ndon na ci làmb ji yàgg bégal waa axlu lomb saalum bi di Mohamed Ndao Tyson ak Yaxya Diop Yékini doomi Joal Fadiouth ji seenu pa nataal sunu lomb yéenikaay moo ko xëy dajale ca nañu doone ay ndaw soobu ci làmb ji fa ñu jaar ba yegg si tey jile tekki seen ngemb bay fi aw wéy wu rafet doon na gën nag bu ñu amaloon seenu pa jubilé di ndaje ka tàggatoo goo xamante ni loole ak mandarga ci seenu liggéey lay doon yéenikaay gi ne Yaxya Diop Yékini ak Mohamed Ndao Tyson ba ñu raxasoo ci làmb jeeg ba tey ana fan lañu toll ngir ama seenu pa jubilé